alaykum gaay salaam alaykum gaay mbay as jonn sonal nga ñu mbay as jonn mi sétlu wu len ne ba mu tassé ak cheikh yirim sek mom rek moy wax lan mo tax cheikh yirim sek musta wax lan mo tax cheikh yirim sek musta ngay gi mi ñam wala mu fay nit wala mu dem ci ay nit ñukoy waxal mbay as jonn yaay fay ay mola morgan yaay fay keneen ak kenn mu lay waxal yow rek yaay nek ci télé yi di wax seen digënté yeen ñaar tasbeek seybeek nangam ñu bari neenan nday as jonn dafa ñaan baat ñu may ko dedet cheikh yirim sek mo la fassé li tax mu fassé la nak bu ko genné won aduna bi tukki sa yaay dana la bayyi say mbokk bayyi ñepp bayyi la té lolu man mi yor na ci preuve man adamo man ma yor preuve yi té bu ciow li béré ma tek preuve yi sénégal tek ci seen bop wa kay bam lay tak ñu bëd na ko loy doyé ki lan ngay doyé ki yow ay jaboru ñaari jabor yi cheikh yirim yi mu am ni han mindan sax soxlo wul lako comme mindan ñolo dakk fouf waye kon buñu yam way nday asu jonne.